am say journaliste ñu lay fenal am say tiktokeur ak say influenceur ñu nekk ci réseaux sociaux yi di mbel-mbeli waaye neex. Bougane mi man dafa ma jaaxal bu yaakaar ne lii mooy politique pour dem fa di ca xolal waxuma la sax muy dem ba ci armeel ya taxaw di photo. ñoom politiciens yi dara intéressé wu leen lu dul seen bopp ak la ñu am. non mais Bougane kan la yab am loo xam ne sax war na koo jomb di wax. am salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax tey Bougane la ñuy dem déglu ji Sénégal ñëpp a nekk ci dëj. Bougane dem ba foofu noonu di jéem a politiser affaire yi bay saaga ay journaliste ñu dem seetaane vidéo bi après ñu ñëwaat léegi. tey suñu demee ñoom ba nekk ci jafe-jafe yi c'est parce que dañu leen bàyyiwul xel wala boog alal dañu yoroon ñoom ñu salfaañe ko waaye nag dafa am solo démb lu xewaan dañ daan wax dafa am lu tax tey jii la mbëkk mi gën a takkarnaase tey jii la nit ñi gën a sonn tey jii la nit ñi gën a jaaxle moonte de am na ñu fëggoon seen dënn ne mën nañu régler problème mu réew mi waaye ngalawaay nañu gaaw ci régler problème mu réew mi am say journaliste ñu lay fenal am say tiktokeur ak say influenceur ñu nekk ci réseaux sociaux yi di mbel-mbeli waaye neex na jàkka jaa ngi nii noddal ngay wër-wërloo c'est parce que mënuloo nodd boo mënul nodd da ngay bàyyi ñi mën a nodd boobaa ñoom ñu nodd loolu nag moom mooy dëgg li nga xam ne moom moo am dem ba des mooy ne sénégalais yi nit ñi sonn nañu jaaxle nañu te tey jii ku ne yaa ngi xool ak sa morom di amuk jaaxle jafe-jafe réew mi nit ñi bàyyiwuñu ci xel ñoom politiciens yi dara intéressé wu leen lu dul seen bopp ak la ñu am kon fexe leen yéen ci seen bopp ni waa kuréel gi def ba régler tefes bàyyi leen di yóbbante galgal du ubub làmb xam leen ne yëf yi bu waree dox yéen a koy doxal seen bopp napp gi bu waree dox yéen ñii nekk ci wàllu napp gi yéen a koy doxal seen bopp. Bougane mi man dafa ma jaaxal bu yaakaar ne lii mooy politique pour dem fa di ca xolal waxuma la sax muy dem ba ci armeel ya taxaw di photo maam taxaw di ñaan ñu koy photo lii sax war na koo jomb waxuma loolu démb muy xas journaliste yi xam nga loolu man bëgg naa cee ñëw. Fatou Ndoye gis nga démb dafa dem foofu mu naan pouvoir bi li mu nekk ñoo ko tey parce que dafa am ay journalistes yoo xam ne dañ leen di fenal maam non mais Bougane kan la yab am loo xam ne sax war na koo jomb di wax gis nga fii réew mi ñun ñëpp a xamante mu ngi nii dem ba ci daram bu foofu nee na di jaale am na solo baax na parce que ñun dañ doon jël gaal yi di dem mais gis nga àdduna nit da ngay rafetal say kàddu tu peux le faire mën nga dem kenn contrôle la am nga sañ-sañ su la neexee nga politiser yow yaay def sa choix mais réew mi ñoom kenn ku ne xam nga loo jëg mais xam nga lu ñaaw mooy kàddu yi ñaaw Bougane seetlu ko benn affaire waxtu bu mu génnee kàddu rek kàddu gu ñaaw lay wax xamoo ne yow fii def na ko Masaalikul Jinaan xamul jour yi solennel xamul jour bi lañ war a wax ju baax xamul jour bi lañ war a wax ju jub mais da ngay wax nu la neexee doomu aadama nit ku nekk am nga loo war a jomb sax benn waykat sax waxoon na ko nee na su la ko diina mayee sax ngor waru la koo may jouru tabaski ñëpp di la toog di la déglu nga war a wax loo xam ne day dimbala jaami waxoo ci mais kàddu googu génn ñëpp na cam tey nga demaat jouru dëj plus de 100 personnes génn àddina waroo waxoo fa lenn lu dul naan am na ñoo xam seen journaliste yoo xam di leen fenal yan journaliste di leen fenal moo fi am su nekkee dëgg sax am na noo ko war a mën a waxee mais kilifa gu toll ni yow pare nga ne pour jël nga réew ngay taxaw di waxee ak fu ñu ko war a waxee maam Abdou Aziz Sy dafa busoo wax ju am solo mun a wax dañ ko tënk ci ñeent na doon dëgg te su génnee jariñ kon wax dana doon dëgg te su génnee amul njariñ moom ci loolu lay dox li muy wax amul benn njariñ dem bay xas say nawle naan leen non am na ay journalistes yoo xam dañ koy maam journalistes yoo xam dañuy maam ñoom ñooy fenal nguur gi xoolal wax ju ñaaw jooju kan moo ko nit la ko nit mën a waxee te yow moom et pourtant li muy wax nii am na ñaari ay employé yoo xam ne nii jógee nañ fi dem fi Nicaragua ak ab chauffeur ak ab maquilleur ku xam ne moo leen di maquiller gaa dañ ko nekk di ko wax mais ñooñu seen option lañ def soo ñëwee xamal taxaw nga am responsabilité xam nooy waxee mais kilifa bu toll yow ñi ñëpp di lay déglu nga ne yow pare nga pour diriger réew ñëw di wax waxi kasaw cam nit war na jomb loolu am loo xam ne su la ko fit mayee sax sa ngor waru la koo may parce que dafa am ay jours yoo xam ne jours yu solennel la nit ko war nga jomb di wax yenn yi Bougane il faut que mu xoolaat entourage am xool communication mbir yi du affaire guerrier du affaire ngandalu dafa am bis yoo xam ne suy nit ki di wax sax dañuy xam ne kii di wax kilifa la man nga dem am nga ci sañ-sañ nga dem na vraiment ñu ngi leen di masu li xew métti na lool kenn xamut lan la nguur gi na ci taxawaat parce que jeunesse bi dañoo am yaakaar ci ñoom ñu votal leen moo tax ñu doon xeex pour ñoom am ay nit ñàkk seen bakkan pour ñoom nañ bàyyi xel ci nii mais ñëw fi di wax waxi kasaw yoo xam ne kenn xamul lan la
da nga dem ba nit ñi sa wax gi dañ lay mujj sax jëppi maam doo ci gagné gain politique de. mais dañuy mujj dañ lay jëppi la ma ko fi jar mais là vous avez largement le temps pour def politique balaa ko xam législative yi ngi ñëw dana xam na ne waxam jeeg ak yabal gi muy yabal chaque fois envoyé ay communiqué journaux yi di génne nga yaakaar da nga am doole suñu xëyee ñu ne di la dugal à la une nga jël te partage on verra. ñu xaaral tuuti rek nga xool da nga xam ne mooy am nga loo pesé wala amoo loo pesé suñ ci jógee kenn ku nekk da nga xam ne mooy toog waatee mais war naa xoolaat communication moom Bougane Gueye Dany kilifa am na loo xam ne su la ko yàlla mayee ci réew foo waxee ñu ne diw ngay wax lépp looy wax dafa war a nekk lu jub mais say nawle nga di leen xas pour lan parce que mbiru politique mais àdduna loolu ko yàlla bind am na ñoo xam ne am na sañ-sañ ànd ak yow am na ñoo xam ne am na sañ-sañ duñu ànd ak yow. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi di partager tey nag Bougane Gueye Dany lañ leen indiloon tey Bougane dama yaakaar ne Bougane amul ay conseil quoi wala moom dafa amul ay mbokk wala moom Bougane ni nga xam ne noonu la nar a jàppee àddunaam dina metti si moom trop Bougane xanaa moom amul ñoo xam ne dañ koy conseil wala moom lan la bëgg quoi Bougane Gueye Bougane Sénégal yi ñëpp ñoo ngi jooy seen doom yi quoi seen doom yi nga xam ne ñoo lab ci biir ndox mi ay 100 et quelques personnes ñëpp di jooy Bougane pareeguñu Bougane yow nga dem ba foofu noonu ci Mbour ci place bi nga xam ne affaire foofu la amee yow ngay jéem a indi foofu noonu politique di fi jéem a xas Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye dem ba naan ñoom Sonko dañoo am ay journalistes yoo xam ne ñooy taxaw di leen défendre di leen fenal quoi non Bougane ana ay conseils quoi laa xamul Bougane bu fekkee yow da nga yaakaar ne lii mooy opposition yaa ngi nax sa bopp quoi Bougane yow mosoo dem élection yow mosoo bokk ci benn élection léegi yow nga ne nii nga nar a taxawee quoi bëgg nguur jar na lii Bougane dama yaakaar ne amul ay mbokk quoi wala Bougane ñi nga xam ne ñoo ko war a conseil ñoom dañ ko ragal xam nga am ay conseil yoo xam ne dañ la ragal loolu moo gën a métti si àdduna ndax ñoom duñ la wax dëgg quoi loo wax ñu ne gongo loo wax ñu tàcc la xoolal rek ñi la wër Bougane ngay wax say tiixu doona ba pare gars yi tàccu la mel ni yow li nga wax mooy yoon quoi mais journaliste bi nga xam ne déglu ngeen ko ci vidéo bi sant naa ko bu baax a baax di ko gërëm ndax wax na lu am solo li mu wax am na solo Bougane place boobu noonu du place politique quoi nit ñi dañoo am lu leen metti am naqar boo xam ne amul fu ñu koy jooytoo da nga ko bëgg a jiiñ président Bassirou Diomaye Faye xanaa yow déggoo ci président Bassirou Diomaye Faye wax Bassirou Diomaye Faye bañ na ko ba ne képp ku gis ñoo xam ne dañuy waaj a jël gaal bi fekkee yow mën nga leen a yoole leen quoi bu jaree ñu neexal la sax ñu neexal la nga yoole leen mais Bougane yow président lan la mën si lii da nga bëgg ñoom ñu dem tefes bu nekk ñoom ñu taxaw fa di xaar koy jël gaal Sénégalais yi ñoo war a dal quoi am xel tamit xam ne lii kenn mënu si dara damay dem par force jël say bagage jël say matériel jël say bitig jël sa li nga amoon yëpp jaay pour lan pour tayle sa baggan ci biir ndox mi dem sa yoon booyi ñoo war a xam ne lii nii doxul ñoo war a bàyyi xam ne lii doxul mais lii gouvernement mënu si dara jeunes yi rek ñoo si mën dara Sonko wax na leen ko nee na yéen ngeen toog si réew mi bañ di tayle seen bakkan ci biir ndox mi bàyyi fii seen waajur yi lii lan moo ko gën a doon risque lii ñëpp ñoo ci wax ñëpp ñoo ci war a taxaw mu dakk mais pas ñu jël ko di ko jéem a yóbbu ci affaire politique comme affaire Cheikh Omar Diagne bi rek Sénégal daal léegi opposant yi ñoo fi am quoi opposant bii boobu laay wax ndax gisuma ku ci mel ni Bougane quoi koo xam ne xamul sax fu muy taxaw koo xam ne mosul bokk ci élection ñëw taxaw naan mooy opposant bu mag bi mooy premier opposant wu gouvernement bi fi nekk nii xamul fan lay taxaw xamul sax lan lay wax Bougane foog muy jëlee ay lii kay moo tax gars yi naan kër dof yi vraiment nag kii mooy baayu dof yi buñ waxee kër dof yi moom tooñuñu dëgg la ndax Bougane Gueye Dany moom kenn comprendre lu mu bëgg moom kese moo xam li mu bëgg instant bii nii Bougane bu sañoon instant bi réew mi tàkk bu sañoon réew mi jaxasoo bu sañoon ñëpp dee moom muy soog a am jàmm Bougane affaire du nii Bougane da nga war a xoolaat bu baax a baax li ngay def da nga war a xoolaat bu baax a baax li ngay wax nekkul lu ne sa xel rek nga génn wax mais yow loolu yëpp xamoo si dara sax kenn mu la laa conseil ndax xam naa ñàkkul ñu lay conseil moom dangaa dëgër bopp rek mais ñàkkul ñoo xam ne moom ñoo ngi lay wax dëgg moom waaw nit ñi moom xanaa ñàkkuwuñ noonu fayda ngay wër di wax say tuuxu duuna rek ñu bàyyi la noonu di la seetaan dem nga bu Touba wax fa loo xam ne kenn comprendre
yow daal lu xew daal dem nga Masaalikul Jinaan nga dem fa wax loo xam ne kenn comprendre mbuur noonu taxaw nag ci kanamu néew yi nga xam ne suul nañ leen nii nga taxaw seen kanam di yuuxu di politique foog ne yow loolu moo tax ngay am ay nit yow nit ñi nga jotoon a am sax gëm naa ne danga leen perte ndax su fekkee nii nga ko nar a jàppee yaa ngi nax sa bopp de Sénégalais gëmuñu lii de gëmuñu li ngay def nii nit ñi gëmuñu lii tal nañ leneen instant bii nii lu dul li ngay def nii Bougane waaw bu yeboo nag nga gën a xoolal sa bopp bu baax a baax xam ne lii jëmul ci kanam waaw lii jëmul ci kanam de buñ waxee ngay fëgg dël Bougane yow loo fi def lan nga fi def Bougane comme ni ma ko waxee yow mosoo bokk ci élection amoo sax ñoo xam ne war nañ la jox ay parrainage yow nga ne yow da ngay jéem a diir mbagg Ousmane Sonko waxuma laa Bassirou Diomaye Faye président bi de mais yow Sonko ngay jéem a diir mbagg instant bii nii Bougane sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax maa ngi leen di jaajëfal abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo